براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا نفعني بالمصطفى المصفع عليه دليما نفعا الأنفعي دعا خلامي إلى سكور من سخر للخلق بقاء إذا من ربي مالكي خليلي والحبيب وقد ما عني داعي الطبيب برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لم ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وازن وجنتي ينقاد مني السلام عن سلام له بآله وأفضل الملا رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى سنت له أبكار أمداه لدى من جيل سأني وسف الخلدا قلبي صفا بكون ربي خلي حبي ولي جعل كسرا خلي وجه لي حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين نفعني فيما مدى وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى فرحت بالله الكريم والرسول وحزبي وحسن منه خير رسول man la Ndongo Ngom dëkk Mbour ñu gën maa xam ci Ndongo Moyib Ngom jànkatu xasida ñu ngi bàyyi ko Mbour waaw lu tax ñu teew fi rek mooy liggéey Sëñ Tuubaa rek ndaxte yàgg nañ fii ñëw te saa su ne ñu ngi fiy ñëw ndax ñun bunt bu ñu féetee muy waa ko Cheikh Ahmadou Dieng Cheikh Ahmadou Dieng mooy waajuru Soxna Khady Dieng muy waajuru sëñ Cheikh Saliou bu jigéen di waajuru sëñ Sidi Mbacke mu landang nga xam ne suñu sëriñ si Abdourahmane Mbacke ibnu sëñ Sidi ak sëñ Cheikh ay doomu yaay doomu bàjjen lañ nga xam ne saa su ne dañ fi ànd di fi ñëw di liggéeyal Sëñ Tuubaa si waaram wii ji Lagan waaye itam di sàkku ngërëmal suñu borom ndaxte isil muridu laa yurid abada xayru rahmaani xaysu asada la Sëñ Tuubaa waxoon loolu rek moo ñu fi indi ñaan suñu borom nangul ñu ko te yàggal fi sëriñ bi ñu yàgg ko mu yàgg koo woote lool ñu yàgg koo fekk si barke Sëñ Tuubaa. Mamadou Mbodj maa ngi jóge diwaanu Thiès fu ñuy wax Mbodjeen xanaa fas yéenee jëfee ndigalu sëñ bi rek ndaxte maanaam jamono bi fi mu toll lu liggéeyal sëñ bi dafay desul rawatina sunu gaynde gi nag di sëriñ Seexum sëñ Saaliw nga xam ne lépp lu ko bàyyam doon nëral ma nga ca sax ca dàkk ca amu ca benn yokkat
te ñu am gëm-gëm ni buñ ko toppee ànd ak moom ci loolu dinañ ànd ak moom ba am ngërëmu Serigne Touba te ngërëmul Serigne Touba mooy ngërëmul suñu borom ndax diina la digle ak julli ak liggéey Serigne Cheikh amul lenn lu mu sopp mbaa lu mu bëgg lu dul jàng julli liggéey ci la nekk loolu nag lañ ko nawee ci loolu la ñu toppee ci moom incha allah sax ci dàkk fas yéene wéy ak moom rek ba fam ñu jëmee ca yàlla. man maa ngi tudd Jogoy Ñing soppeb sëñ Saliou man maa ngi bàyyi ko Njaareem waaw xanaa ñëw ci liggéeyab sëñ Saliou bi rek waaw di ñaan ñëpp am jàmm sëñ Saliou yàlla nañu ko sunu borom fayal ndax lii lépp mooma bëgg ñu jariñu rek moo tax mu dal di ñuy ubbil lii noonu nanu dund ba dee te duñ liggéeyal sëñ Touba te kon dañuy perte alhamdulilahi rabbil alamina min taseeg sëñ Saliou mu ubbil ñu yoon wi yal na yàlla yokki leeram taas ñu ci barkeeb bi xanaa ñëpp am jàmm rek Sénégal gépp am jàmm adduna bi yëpp am jàmm suñu borom yokk leeri sëñ Saliou ak sëñ Mass Ñing moom sëñ Saliou Mbacké. daa Rahman Diène dëkk si Abdou Latif Diène déedéet damaa liggéey si wut si lu baax waaw sàkkum ngërëm rek xam nga lu baax moom yombut surtout nag ñu woote tool yi Serigne Saliou ñu ñëw si ngóob mi nii ñëw na fas yéene nag liggéey ba dee dëgg yàlla jëf jël la rek waaw xanaa nag gudd fan a wér gi yaram ñaanal sëñ Mountakha Mbacké borom ay gu neex yi mu yàgg fi loo ci ànd ak wér barke sëñ Touba di leen ñaanal yéen tamit kenn amul seen fay. gone yi comme ñoo ko bàyyi ba mu egg si fii bu la neexoon mën nañ ko àggale góob mais comme que dafa bëgg a jëriñ nit ñi rek nit ñi bu ñuy ñëw wàllu yi lu ci ëpp ci ñoom jëriñ nit ñi moo leen tax a jóg loolu moo tax ñu woote lii xam naa ku nga xamee noonu nag boo ñëwee da ngay góorgóor rek parce que ma bàyyi lépp ñëw ndax amuñu lu may sëñ Bamba di ñaan yàlla nag yàgg koo def ay déwén di siyaare sëñ Cheikh Saliou Mbacké borom jàppandal borom Ndofane ak Lagan moom rek la ñuy bëggee di ñaanal sëñ Rijaal fan wu gudd tam yàgg fi loolu te wér ndax de nun ay jumtuwaayam rek lañ yoo xam ne saa su déggee liggéeyub sëñ bi rek xamee wuñ bu fi nekkee bu fi nekku dañuy jóg takk suñ digg rek fas yéene cee nekk ba jeex. Ahmed Doumbia la. ñu ngi bàyyi ko Dakar. waaw ah teewaay bi de ñaar ko waral bi ci njëkk mooy sëñ bi dafa woote woon ubbite juma Lagan loolu bokkoon na ci teewaay bi loolu démb la woon la ko ñaareel mooy liggéey tool yi nga xam ne daanaka at wu ne sëñ bi daf ci boole waa Touba Parcelles loolu tamit moo waral teewaay bi fii ñaar yooyu ñoo waraloon teewaay bi. moom kay du ma yem ci waa Parcelles Sénégal gi yëpp laa ko yéen ak àddina sépp rawatina Sénégal jàmm ak salaam ci barke liggéey bi waaw lépp lu nga xam ne namm nañ ko ci réew mi saa borom defal ñu ko lépp li nga xam ne Xaadim Rasul nammal nañu ko réew ñaanal nañu ko saa borom defal ñu ko waaw loolu moom am nañu yaakaar ne que liggéey bi attan na ko. moom kay Pastef rek la ñuy yëg amul coono amul dara waaw loolu daal liggéey bi daal macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaw amuñu lenn loo xam ne lu dul mbégte waaw lañuy yëg ci liggéey bi waaw ak aajo gu faju. Habibou Ndiaye. Habibou Laye fan nga bàyyi ko. yoonu Kébémer. yoonu Kébémer. moo waral sa teewaay bi. waaw xanaa liggéeyal ku tedd ki rek Serigne Saliou waaw ndaxte moom daanaka liggéeyal ko suñu njariñ la waaw ndaxte tamit nit moom bu la fàggulee loo xamante ne nii mënoo koo am mu fàggul la ko kooku nga liggéeyal ko warteef la ci yow liggéeyal ko mooy suñu njariñ daal moo ñu tax a ñëw fii ci tool di ko liggéeyal daal waaw di sàkku ngërëmam daal waaw muy ku tedd ki Serigne Saliou waaw di leen fasaaleel ñëpp képp ku fi bëggoon a teew amoon yéene teew fi te teewoo fi rek ñu ngi lay fasaaleel lépp luñ fi jëlee ci aw yiw yàlla nañ ko suñ borom boole ci barke Serigne Saliou ñu ngi koy ñaanal ñëpp képp ku bëggoon a teew te teewoo tamit bu déwénee yàlla na nga teew ñi fi teew ren tamit yàlla bu kenn manqué fi déwén ñëpp mën a teewaat barke Serigne Saliou Rahman Jaxate fan nga bàyyi ko. Touba Mbul. Touba Mbul. waaw. maam booy lu waral sa teewaay ci tool yi. fii de liggéeyal sëñ Touba rek kanu fi indi man nag yàgg naa fi ndax fii laa yaroo ci mbul keel gi jamono yi fii laa leen xàmme liggéey bi njàppandal lañu ko sëñ bi doon sante ñu nekk njàppandal di ko fa def di bàcc loola nag moo dox ba yàlla dogal ñu woote xel koom man nag demoon naa fa ay yoon loolee woote sëñ Saliou boobu ba tey jii moo fi nekk rek
ñu fas yéene liggéeyal suñ Tuubaa li feek nuy nekk ci kaw suuf fas yéene jëfi sëñ Saaliw yi yàlla di ko wéyal ba àdduna tukki أكرمني الكريم والمكرم وبالمكرم أتاني الكرم خير جميع العالمين أحمد حامدنا محمودنا محمد وجعل الأمان دون خوفي باخ كفاني موجبات الخوف فرحت بالله الذي أمنني من كل سوء أبدا بالمنن علي من الله بالتامين وتهر القلب من التخمين لي يقود الله بالماء النبي ما لا يراه أحد في تنبي يقود الأمين بالأمين ما يحسن الأبدان بالتسمين هداني الأمين بالخفي وفزت بالمعلن والمخفي محى توجه الأزال الماء عنيت عن سيف وعن أرماه واجاني السفيع بالتبصير أني خديم النور والبشير ليد من البشير بالصفاء من كدر وجاد بالصفاء أكرمني البشير تبصيرا يدوم وإني الخل الحبيب والخديم هداني البصير لا أدل وعن سبيل الله لا أدل محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه يقود للمنى بلا أقدار في هذه الدار وتلك الدار حسن الذي مدى لخير سرفا وكوني العبد الخديم عرفا زان عبادتي وزان قدمي صفاء كلي بخير عدمي نويت شكر الله بالذي أبى لي ولي كان بأمن ورباه وجي سوء توجه للباخي وليقود مطلب السباخي ناجاني الكريم والمكرم ناجاني السفيع والمكرم يقود للقرآن والحديث ما دون تفسير والتحديث ساق لي المنزل خير الذكر وكان للباخي بخير مكر تسليم من لي كان بالأعراد على بصير sëñ Fallou Mbacke kuy sa papa Cheikhouna Mbacke sëñ Cheikhouna Mbacke man Afe waaw yaa ngi ci daara ji waaw looy jàng alxuraan incha allah kii toog nu mu tudd Sëñ Sarr foo ko xamee si daara ji lu mu fiy def liggéeyal Sëñ Cheikh Mbacke ci yéen nag ak ñun lu mu leen di defal xanaa bëgguñu lool ah dana fi ñëw lu bari waaw macha allah sëñ bi jógal taxaw kii nga wan ginnaaw comme doon sëñ Simeer Sarr ah sëñ Simeer sëñ Sameer waaw foo ko xamee ci daara ji ci daara ji waaw kañ nga ko fi tàmbalee gis yàgg na de ah waaw kañ la fi ñëw ngóob ba góob wala loolu ñoom góob mi ko ak njëg bu ñu ñëwee ak lépp rek nu mu leen di defal kon nu mu fi def teraanga ak xéewal teraanga ak xéwal waaw kon daal lu ngeen koy ñaanal ñun mu yàgg fi loolu te wér te affaire yi xéewal di gën a yokk ci affaire yi xéwal di gën a yokk waaw di ñaanale sunu sang ba Serigne Saliou sunu borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeel te yàggal fi sangam bi Serigne Cheikh Saliou sunu borom dëgëral ko te wéral ko di sant bu baax a baax ñëpp rek ak mbokki daara ji yëpp baax yoo xam ne noonu nga ko waxee rek Serigne Samuel moom kenn ku ne xam na ab taxawaayam ci daara ji ci bu xew-xew amee ak bu xew-xew amut ci taxawaay bu wér a wér boo xam ne dongo yëpp mën nañ koo seere muy mag muy ndaw te loolu lu wér a wér la kenn ku ne mën na koo seere ñu ci sant bu baax di ko sant di ko ñaanal mu yàgg te wér lool sunu borom kartanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa sunu borom defal ko ci lu kawe njort barke Sëñ Tuubaa. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin gannaaw ñu ngi nuyu ñëpp di tàmbali suñu nuyu si xalif général de Mouride sëñ Muntaxa
ñu yeesal suñu nuyoo si sëriñ Cheikh Saliou suñu kilifa suñu sëriñ di sant sëñ Saliou Mbacke bu baax a baax a baax chaque année dëgg la dinañ ñëw ngóob te bii moom ñii ñoom ñoo ko moom. ndongo yi ñoo ko moom parce que sëriñ Cheikh daf leen tabaxal benn juma te nee nañu démb comme noo ko gisee ñoom ñëpp dañoo sol bu rafet ne daal ñun jëwrin yi ñu ne seen bés la soo gisee mooy tàmm di ñëw di waxtaan ak ñoom c'est que ñun ñëpp ay ndongo daara lañu peut-être dafa am tey ñu mag rek gisoo am na ku toog sa gannaaw nii am na keneen mais ñun ñëpp ay ndongo daara lañu te dañuy ñaan yàlla c'est-à-dire xam-xam ñoom bi ñu am fii ñu fi jëlee ak li ñu fi sëriñ bi jàngal ak sëriñ bi lu mu leen tàmmal muy continuer gone yi nag ñun day xam nga rek suñu sëriñ ba sang ba moom rek la xam jàngal gone yi alxuraan jàngal leen sol leen ay jikko yu rafet te ñii nag man ñuy ñooy sama xarit su ma ñëwee fii damay kontaan di leen gis borom ñaari montre yi borom kii xam nga di ngay gis façon bu nekk façon ba ñoom ñëpp daal koo si gis daal am na lu si sëñ bi def si ñoom te ñun cofeel boobu la ñu am si ñoom moo tax toujours damay ñëw toog waxtaan ak ñoom seet seen bébët mais ñoom nag sëñ Xalil moom toujours dañuy jokkoo di xam si lu ñu nekk ndax wante manqué wuñu dara parce que moom soo gisee yeesalal nañ leen seen daara bi bu baax a baax si ndigalu sëñ Cheikh Saliou Mbacké nga xam ne fonk parce que sëñ Cheikh dafa fonk daara bi parce que sëñ Saliou si boppam dafa fonkoon daara bi moo tax ñun ñu fonk ñun mi nga xam ne ay jëwriñ lañ fi ñu fonk daara bi. xam nga yenn waxu biir néeg ak waxu ron lal doo ko wax si ku la tàllal micro mais gone yi war nañoo xam ne fii moom place bi sëñ Touba suñu kilifa bi moom moo ko tànnal boppam tànnal ko boppam si jox ndigal sëriñ Issa Diène donc suñu mënee soo remonté histoire bi ba xam lu tax tey ñu toog fi gone yi toog fi ñëpp toog fi sëñ Cheikh fonk daara bi nga xam ne dafa am histoire. ana lan ngay yëkkati sa kàddu démb bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na leen liggéeyu jumaa ji nga dem ba njëkku julli démb ban yëg-yëg nga am. xanaa di ko santati rek di santati sëñ Cheikh Saliou di ko santati di dolli sant sëñ Cheikh Saliou ñun moom taalibe yi dañu am bégte si sëñ Cheikh Saliou soo toogee ak moom ngay waxtaan ak moom lu nekk la xam wante rawatina yëfu diine ak lislaam su la si waxee nag ak bëgg nag xale yi moo tax démb ba ñu ubbee jumaa ji te ñun ñu waxoon ko ne xam naa ne daal seen bésu xale yi la mu kontaan si lool jox ñu ndigal fii sax la ñu fanaan ñun mi nga xam ne ànd ak dongo yi mais kontaan nañ vraiment parce que li ñu sant rek moom te ñu yegg si rek ñu ànd ak moom li may tàmm di wax ñeneen ñi rek sëñ Cheikh dafa doon liggéey bu rëy mais moom TGV la TGV bi maanaam day jëkki ralentir soo yéegee rek nga ànd ak moom dem mais moom day continuer liggéeyu sëñ Saliou rek moo tax ñu ànd ak moom ànd bégte liggéey ak moom ak sama yeneen jëwriñ yi nga xam ne ñëpp a ngi si jàpp ñu ngi sant ñëpp nag sant yéen ñi journalistes yi nga xam ne ñëw ngeen teew mbir bi wante sant tamit taalibe yi ñëw barkeelu si liggéey bi soo gisee dañuy oote sëñ bi en fait dafa bëgg a yaatal barkeel bi ñun rek mënoon nañ ko def wante sëñ Cheikh si tàmbali sëñ Saliou toujours dañuy namm yeneen jullit yi ñëw barkeelu si liggéey bi def comme ñun moo tax ñu ngi see sant te luñ siy gis rek mooy ñun yokk yokkute lañ si gis. fustu bi kawni laahi li wa kawni loo bi jaay xayral kawni fustu bi kawni laahi li wa kawni loo bi jaay xayral kawni
وعين كل مسلم ومسلمة ولا ألاقي درهم من ظلمات. ci turu sunu sëriñ sunu jawriñ sëriñ Cheikh bu sëriñ Saliou di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba liggéeyub lislaam ak liggéeyub diine bii mu doon ne ci waajuram sunu borom defal ko tawfeex mu àggale ko te ànd ko ak nun di ndokkeel ñëpp nag tey sant tey yëg sëriñ bi bu baax nag ci woote bi nga xam ne sëriñ bi woote woon na ko mu jëm ci yàlla rek ak sëriñ bi te ñu wuy si ko loolu nañ ci sant yàlla bu baax te di ci jaajëfal mbokki jullit ñëpp ak mbokki taalibe yi di leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax loolu nga wax it bala ma dugg ci sunu mbokk daara mii ñu jàkkaar lool dafa am lu am solo loo jiital muy démb dañ doon julli juma tey ñuy góob di liggéey te loolu mooy diine mooy al ibadatu wal xidma liggéey dafa mënta ñàkk ci diine mënta ñàkk ci yoonu murit jaamu yàlla dafa mënta ñàkk ci diine mënta ñàkk ci yoonu murit Serigne Saliou yàlla na ko yàlla fayal dafa mas a wax ne dafa am tuut tànk boo xam ne dafa wattu woon alquran ñu indil ko Serigne Touba jébbal ko Serigne bi jox ko kaamilub alquran jox ko jiwu gerte ak saafu kafe ak dollub xasida ne ko ginnaaw wattu nga alquran kaamil bi fajar jotee bala ngaa julli na nga ci jàng fukki isib boo demee ba jant bi fenk jiw wi bu yàlla si tawee na nga dem jiw ko saa boo jàngee ci fajar ga ba noppi dem ci tool yi liggéey boo ñëwee saafu kafe gi bu la yàlla wërsëgalee kafe nga saaf ko de tey naan doolub xasida bii nga di ci jàng xasida ne ko ak murit nag génnut yii kon ak murit mooy jaamu yàlla ak liggéey loolu la sëriñ bi doon woote démb ak tey kon ci loolu rek lañ nekkoon ci gàttal nag sunu mbokk daara mii duñ wax ne daa wuy si wooteeb sëriñ bi dañ naan daa dellu si ci wooteeb sëriñ bi ndax waxtu wu ne mi ngi ànd ak ñun jëf yi ak nos yi ak yéene yi bu nekkee Ndakaaru it mel na ne mi ngi nekk Lagan loolu man am naa ci lu ma leer ne xolam ak xelam ak jëfam du jub mukk ci daara ji lii day lu fees loo xam ne murid yëpp dañuy daje ñëw di ko fi gis waaye li muy def ci suuf loolu moo gën a rëy te loolu wa ma shahidna illa bi ma alimna ak wala taktumu shahada wa man yaktumuha fa innahu asimun qalbu dit bu jëfee des na ko sant des na ko ñaanal waaye lam jëfit des na ko feeñal loolu lépp nag Serigne Saliou képp ba tax mu di ko jëf moom mi dama koy wax ne bëgg Serigne Saliou def na ko waaye moom tànn Serigne Saliou moo ko tànn ndax indiwut boppam Serigne Saliou ko xëcc te loolu wax yu xóot la li muy wax xam naa ko moom xam na ko Serigne Saliou mi tax xam na ko Serigne Saliou moo ko xëccal boppam bi ko Serigne Saliou xëccee ba mu ñëwit soxlaawut la dem feneen garaat bu mu mën a yor ci àdduna doon taalibe Serigne Saliou ko dàqal te nag macha allah yàlla na ko yàlla dolli tawfeex daraja ju nit di am ci àdduna am na ko xam-xam bu nit di amit xam na ko waaye ak taalibe rek ko ñor bu ñëwee Lagan ab taalibe lay bëgg a doon noog moom a yem daa sax mu gën noo doon ab taalibe ba am na kilifa am nga ko yëpp danaan moom donga daara la daan ne sallahu mën naa yalwaani ni donga yi di def ndax ak wayefam may na ko loolu kon nag loolu ñu di ko ñaanal sunu borom dolli ko tawfeex di ko santal it nag mbokk yi wuy si ñëpp ndax ñëpp sëriñ bee leen yëkkati waaye moom ku sëriñ bi yëkkati ku ne mu defee ne la ngay def moom mu la ko defal nu itam foofu rek lan dugg kon noo ngi jaajëfal ñëpp rek waaw Serigne Saliou day nit koo xam ne ay mbiram da koy làq ci baatin waaye nag léeg-léeg day dimbali nit ci zahir ba kooko tudd lu tax baatin ba war a génn moom mi def na ko sa daara ji ñuy wax Lagan day saf na ma lool mu ne kon ne xanaa damaa defe ne sëb cëra waaw dégg na am ko doon juñu nag dégg na ko nitu yàlla da lay yéene dara waaye da lay defal tawfeex yow lam fa mu bëgg nga jëm mu teel la faa orienté bu boo jógee foofu ngay teg sa tànk looloo ko dimbali ki mën naa joxe lu léwul masalan wala lu am lënt waaye ñaq yi murid yi ñaq ci naaj wi fi mu ne dara lu ci sellut amul ñaq moom amul triché moo tax sëriñ bi loolu mu bàyyi woon ko xel bu baax a baax ci soob nit ñi ci liggéey loolu nga wax it ne day dem ba ci ndànd fay defar dafa am système bu ñu koy defee nit ki boo ko bëggee defar da nga koy écarter tuuti ci àdduna ba mu wéet ndax mooy tax la nga bëgg a def nga def ko ci moom waaye ku jaxasoog nit ñi rek loo ci def nit ñi mën nañ la ko dindil
la de loolu Serigne Saliou mi ngi ko royee ci waajuram Cheikhul Khadim fu mu masaa sañ ci bu dëkk ba yegsee ba riir ma bari mu dem ci feneen looloo taxoon tuux yu bari moo tax daara yi du ko def ci dëkk fu dara néewul lay dem fàkk fa nekk fàkkum njabootam di liggéey tey jaamu yàlla. ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xamante ne nii mooy xalifa général des mourides di teg Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké di rakkam di jëwriñam ci fànn bu nekk di nuyu mbokki taalibe yi fi dage yëpp di nuyu Serigne Khalil mi nga xamante ne nii mooy jëwriñi daaray Lagan di nuyu Alaaji Samuel Sarr mi nga xamante ne nii tamit moom la Serigne Saliou sédde woon daaray Lagan te Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou ñëw yeesalaat ko yokk ko taaral ko Serigne Saliou Jaxate ak sëñ Balla Jaxate ak mbokki taalibe yëpp sëñ Minikaar kenn manqué wul sëñ Omar Gueye ñëpp teew nañu sëñ Khalil daanaka bi mu waxee ba noppi kenn amatul loo ci teg ndax li ñu war a wax yëpp wax na ko li ñu war a leeral yëpp leeral na ko waaye xanaa dañuy sant rek sant gi nag li ci jiitu mooy sant suñu borom ndax liñ ko waxee démb li njëkkoon mooy dañ doon ubbi néegu bi yàlla boo xamante ne nii tamit barab bu ñor sëñ bi la doon tamit jumaa jàkka ju ko ñoroon ba mu tey mu doon jumaa ba sëñ bi santaane démb ci xutba bi ne mi ngi ñaan ñi nga xamante ni dëkk nañ ci tund wi képp koo xam ne sa digganteeg jumaa ji dafa matul 4 kilomètres ngay ñëw fii di julli si jëf jooju nag bu amee sëriñ Cheikh Mbacké digal ko taalibeem di rakkam di Alaaji Samuel Sarr mu jëf ko nam ko bëggee ba jëf ci nu kawe njortam dafa delloo buum ca boy ba ndax Samuel moom kenn ku nekk xam na ne alali sëriñ Saliou la ndax ba mu àndeek sëriñ Saliou ba mujj koo gis fekk am na ngërëmam mënoon naa wax ne man kat am naa ngërëmal sëriñ Saliou di doxee nu ko neex di doxee sagoom waaye dafa feddile laxasaayam mel ni amutoon dara dëtmal sëriñ Cheikh Saliou di wut ci moom lu baax di wut ci moom sëriñ bi ba sëriñ bi ràññee loolu ba téyel ko boppam xam ne kii kat liggéeykat bu mel ni moom gunge ko yombul waaye kii day bu ànd ak moom dina ko gunge ndax sëriñ Cheikh moom kenn ku ne xam na ne toppewul nit alal toppewul nit àdduna ndax moom àdduna da ko wan ginnaaw alal amu gi soxla ndax kenn ku ne gis na fa muy dugal alalam dundal doomu aadama yi ak def ko ci néegu yàlla kon ku mu jàpp rek suñ borom moo tax mu jàpp la ak jikkoom loolu nag sëñ Samuel Sarr mii sëñ Saliou da ko defoon ci moom ndax sëñ Saliou tamit da daan jël ci responsabilité Samuel yoo xam ne da koy wan ne maa la yilif ndax daaray Lagan ji courant bi fi nekk nii booba courant yombewul ci réew mi nii mu yombe ndax ay kilomètres yu bëree bëri la waaye moom la sëñ Saliou digal mu indi fi courant bi ba leeral tund wi yëpp rotation bi te loolu kon xam nga ne duy caaxaan sëriñ Saliou tamit bari na mbir moo xamante ne ni daraa xew ci mbir daanaka da ciy maana waaye mbiri Samuel moom da koo defal mbiram li may wax ni sëñ Saliou Jaxate mat na ki seere remaniement sax bu amee bu ko leeree ne Samuel am na fal nañ ko daanaka mbirum remaniement ba laaj ba noppi na ci moom daal cërub Samuel daal yitteeloon na ko am na bis boo xamante ni dañ koo fal muy war a ñëw di jël service nga xam ne dañ na ko bis sangam ngay jëm sa bureau ba mu waxee sëñ bi loolu gis ma bëriwuma sëñ bi lu mu koy def sëñ bi ne ko déedéet bis boobu bu ko dem ca bureau ba jàppal ko bisu boppam nga xam ne dafa dàq passation ba bés bi ko sëñ Saliou jox mu dem ca te boobaa wéy nga xam ne kon loolu moom sëñ Saliou da koo defan ni boppam kon nag loolu nag moom bi fi sëñ Saliou jógee tamit lim laxasaayoo topp sëriñ Cheikh njaboot ak sëñ Saliou gépp cër boobu la leen jox bët boobu la leen di xool donc ngay sëñ Saliou yi mag ak ndaw kenn ku ne boo ko dëppee micro mën na laa seeral ci Samuel loo xam ne digganteek moom lay doon da koy jëf te du ko wax kon nag kooku kenn ku ne xam na ne moom li muy def yàllaa tax ak sëriñ bi waaye sëriñ bi muy jëfal am nag fay ñemewul bor waaye dafa am ak fay mbokki dongay ndaw yi nga xamante ne mooy seen mag di leen jëfal bu ñu amagutuk fay tamit am nañu ñaan te seenu ñaan day ñaare suñu borom dana koy déglu te danay fekk ci lam bëgg kon boog moom xelam wal naa dal kon boog ñun bokki taalibe yëpp Samuel mi royuwaay la jëwriñ la waaye royuwaay la ndax li ko sëñ Khalil waxee mënan naa jël mbubum darajay àddunaam waaye loolu da ko teg fële ak taalibe rek ko saf bu ñëwee fii ci daara ji dongay sax ñoo ko gën a lim mën a wéyee sax dongay mënuñ koy wéyee kon boog Samuel ci turu sëñ Cheikhum sëñ Saliou mi nga xamante ni tamit maanaam moom dafa bàyyi lépp wan àdduna ginnaaw
li baayam bëggoon rek la bëgg te baayam it la maamam bëggoon rek la bëgg mooy dundal lislaam nag weesuwul jël ay ndaw di leen yar di def ci ñoom xam-xam yoral leen seen lépp di def ci ñoom jikko ju rafet di def ci ñoom nangoo liggéey di def ci ñoom ay citoyens yu modèle yoo xamante ne nii bu ñu jógee fii dara muy àddina du am lu may sabat ci ñoom ba pare nag mu def ko ci ni jamono ji méttee léegi ndax fi mu nekk ni àddina bi dafa doon benn bunt gëndaloo waaye nag sëñ Cheikh ba léegi ak njabootam àddina ak saytaane amagul ci ñoom yoon loolu nag kenn ku ne xam ne liggéey bu rëy la kon boog si ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum di ñaan ñu teewe kay at yu bëree bëri mbokki taalibe bi fi teew yëpp tamit yal na suñu borom motali seen i yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah محمد خير جميع الكون وكان لي بالله خير الكون محمد خير جميع الكون وكان لي بالله خير كون jërëjëf borom Touba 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 ragal péete mën naa tax ba nit ñàkk lam amoon banaa ñépp tey faf mooy ci buumu borom Touba jaloorey borom Touba xanaa rëy ga yim na leen da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Touba fa wallaahi ànd ak yow bisub pinci doy na lay ku juuyoog Sëriñ Touba du gis gaay jëm Touba bu ni xoon borom Touba ku di nga torox fasa sa kët yërmandeem jaa tax nde kon kenn du dem Touba rëy jëf te wét ca lool xuloo dawoo jaaxle woo xanaa men mbubbum ndam mi am yaa ko sol Touba waxoona bu dul kon diw samay mbir du jëm kanam danga jéggi mbindeef yépp lee tax nga am Touba mosoo daw ngirub saay saay tawaaju fi dégg tey bu koy pont doon jam dootu tal mukk waa Touba te looy wax mosoo faat waxtu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh jawriñu Serigne Saliou ak ci jotaay ak gunge suñu kilifa yu baax yi toog di ay njabootam ak mboolem jawriñ yi kàddu yi nag ñu ko sëriñ bi tënkee gàtt na lool waaye buñ ko saraa mën nañ ko jee fanaan kon ñu ñaan Serigne Touba mu dimbali nu ba làmmiñ wi mën a jot li kàddu yooyu danañ ci lott lool waaye yal nañ defal tawfiq te bu jógee ci làmmiñ wi xol yi dégg ko noonu sëriñ bi nee na ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant mooy cant gi itam mu ne cant gi itam du mat a guddal ndax ki tax ñu sant mi ngi ne jàkk ak bëtam dina xool mu ne ñi ñëw ak ñi fi fekk ak moom ñoo bokk benn pas-pas te mooy liggéeyal Serigne Touba nee na pas-pas boobu nag yàlla na ko Serigne bi sàmmal te sellalal na ko ci barke Cheikh Khadim te moom mi taxoon ñu liggéey te mu ne jàkk dina xool yàlla na ko yar boppam ci barke Serigne Saliou kon Serigne baa ngi ni ko baax tey sant di sant itam kilifa yi nga xam ne yónnee woon na ci ñoom te ñoom ñëpp ñu teew ngir jàppale ko ci liggéeyu Serigne Touba bii nee na kilifa yooyu yëpp mi ngi leen di sant bu baax a baax di sant itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam buy si nañ ànd ak kilifa yooyee di ñaan Serigne Touba mu nangul leen seen liggéey di sant bu baax di sant bu baax di gërëm it ñi nga xam ne ñoom ñëpp taxaw nañ ci liggéey bi ñii seen i doole ñii seen i xalaat ñii seen i alal ñii seen i jot ñoom ñëpp Serigne baa ngi leen di sant di leen ñaanal seen Touba mu yokku leen di ci beral nag ak cant taalibe bii di taalibe Serigne Saliou mi ngi nii toog ci jotaay bi mu ngi sama weer sax fu nga xam na li muy daj ci liggéey bi ak li muy daj ci legal ngir Serigne Saliou kon mi ngi koy ñaanal
tey sàkku taalibe yëpp ñu ñaanal ko tey sàkku taalibe yëpp itam ñu ñaanalante suñu biir nu doon taalibe Sëñ Tuubaa ba faaw te seytaane ba ñëw fëkk bànneex ba ñëw fëkk adduna ba ñëw fëkk sëriñ baa ngi sant bu baax mi ngi sant bu baax bu sëriñ bi santee rek nag daanaka wax ji jërëtu saraa lépp day daal di mat sëriñ bi sant na te mi ngi ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon seen xaari ñaan li ñu léegi sunu borom faj suñu aajo ci ak sool xam ko gaaw xatum wam sa sig léegi gis nañ tayam di gàccee li démbam renam dàq daaw ña daa tak ci njàngal te koy jéema lor ndaxam seeni jeexit saxul lépp saaw ña sampooni koote ka daa nas lu bon amuñ ndam te laaluñ lañuy jéema laaw dañoo mbëkk ciw doj ba seen bopp toj ñu yoñ joxle seen mbir wasaani pitaaw bañam yépp jiim nañ mu des fii bérëx mbiram jëm kanam seeni mbir jëm gannaaw ña daa tëf li ci wëñ di xancak di fas badam dillu seeñee palem seeni xaaw ña daa wër di daanak di rangoy tëndën ësël tey bëggoon nañ di buurub jaxaaw mbërum yàlla maa ngi te maa koy wayal te duma deeti fendal ba bis bañ ma ŋaaw mbërum yàlla maa ngi te maa koy wayal te duma deeti fendal ba bis bañ ma ŋaaw donoy Mustafa ngi tadib xaadimam te moo duy bagaanu ku fi ñëw di baaw ña doon baaw ba waameem walee kiinu nañ bu leen gantu waameem ba seen mbir di ñaaw bu réew mépp maaseen nangul ko ku mayam te jiital ko kon leeg nu mel ni njanaaw bu réew mépp maaseen nangul ko ku mayam te jiital ko kon leeg nu mel ni njanaaw